أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اسر لي صدري ويسر لي أمره واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا. رب زدني علما رب زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مشاهدونا الكرام والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi azaati si ñu bokkal jataay bi. ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu mboolem fépp fu fi waay man di nekk di ñu déglu. ñu ngi lay nuyu ñi ñuy déglu ci rajo bi ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi nuyu ñi ñuy déglu ci groupe bi WhatsApp yu fasantikoo yi. ñu ngi nuyu it ñuy seetaan ci pax-pax yi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi. buñ ñi ci mënti seetaane bu ne ñi nekk ci biir réew ak ñi ci biti réew mi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. di ndokkeel bu baax imam Souleymane Cissé ci ayatul quran yooyu muy jàng balaa nuy commencé. di ci ndokkeel it imam Assane Kane ba tabarakallah ci naafilaat yi nga xam ne mu ngi koy def fan yi nga xam ne sax tafsir bi du am ndax defe naa am nañ fi samedi boo xam ne dañoo amoon ziyaara tafsir bi amul, ak dimanche yi nga xam ne daayira bi dañuy def ay ndogu di ko joxe, ak dimanche bi nga xam ne conférence su mairie koñ bi la woon. yëpp terewul moom mi ngi doon dugal ay naafilam. kon loolu lépp yitte la, yal na yàlla barkeel ko. nuyu suñu techniciens yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale toujours ci liggéey bi ba mu gën a mën a yomb ci ñi koy déglu ak ñi koy seetaan te bokkuñu ak ñoom jotaay bi. bañ di ko déglu ñii di ko seetaan ba mel ni ñoo bokk jotaay bi. kon ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax. muy Oustaz Mankeur Sock ak maam Maodo Ndoye ak maam Malick Badiane fa tabarakallah ak Mansour Badiane ak Moustapha Noxo Saliou Kane. ñoo ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci seen liggéey bi fa tabarakallah. ku ci ne lam yore rek ñam ko séq rek ña ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax fa tabarakallah. groupe bi sax ndekete moom man li ma foogoon ne yooyu la gën na kaa yaatu. ndax léeg-léeg ma dégg nit rek mu ne ma ñu dey suñ groupe bi ñu ngi koy déglu. waaw ñu ne waaw ñu ngi déglu tafsir bi de. kon seen liggéey bi macha allah am na solo. gërëm tamit mun naa bu baax di ko ñaanal moom it tawfeex ak yokkute. wax dëgg yàlla moom it mu ngi koy teg ci tegin bu rafet ci télé bi nit ñi di ko seetaan. loolu lépp njëriñ la. yàlla nañu yàlla boole nangul. yàlla nañu yàlla boole dajaleeg teraanga yi nekk ci weeru koor wi ak xéewaleeg barke yi. sang yu baax yi mel ni ba léegi ñu ngi sooratul asri. aleykum salaam. ba léegi ñu ngi ci sooratul asri.
tey nag ñu war a commencer ci aya 16 laaya ji jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa qad ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam أن الإنسان الذي قاله الشيطان أكفر yeneen ci yonent bi mu nettali ne waa ji nga xam ne seytaane da ko waxoon ukfur mu daal di weddi moom la laay ji fas yéene nettali yonent bi nettali ne benn labbe la woon labbe boo xam ne jaamukatu yàlla la woon am na juróom-ñaar fukki at yoo xam ne bëccëg yëpp da koo woor juróom-ñaar fukki at 70 ans yoo xam ne 70 ans yëpp da koo wóor bëccëg ya waaye guddi ya da koy fanaanee naafila ak jàngal Alxuraan dem ba ñu ràññee ko lool ci jaamu yàlla mu génn dëkk bi nag dem dëkk ci Aqsal Madina dem dëkk na leen ca kaw yi dëkk ba comme ni ko sofiyanke yi di defee ñoom weetaay moo leen di gënal mu daal di beru dëkk ca kaw dëkk ba na leen sori dëkk bi def daal foofu daggi boppam nekk fa yàlla dimbale ko nag yëf yi feeñu ko mu am barke lool ngir jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla te xoog boromam rek benn bés nag seytaane dal dina kii daal dinaa jëm ci moom pexe kon gis nga bàyyi loolu xel bu baax yow miy jéem a góorgóorlu ci jaamu yàlla seytaane ki nekk ci toolam di ko bayal moom amut ak yow affaire lu dul jërëjëf waaw góor mi ngi baax waaye toujours ne ki nekk ci toolu yàlla bi di góorgóorlu lan ca tolloog ca façon ba mu koy defee bu mënti doon kooku la seytaane di song moom lay teqatal ndax li ngay def neexu ko moo tax bëreet attaqué ci yoonu yàlla di dem yomb na waaye arrivé bi moo jafe yegg moo jafe moo tax yàlla nañu yàlla yeggale te mag ñi buñ daan ñaanal ndaw dañ naan ko yàlla na nga yegg ni aw yoon ndax yegg moo jafe seytaane nag ne kii daal ni muy def nii dinaa ci jëm ay pexe léegi nag buuru dëkk bi benn doom bu jigéen rekk la amoon doom ji daldi feebar bi doom ji feebaree nag yóbbu na ko fu ne ku ne def na ci lu ne labbe bi nag mu ngi ñaan ci li nga xamante ne ñëwal place yaa ngi nii labbe bi nag bi mu jaamoo yàlla taxoog yàlla jaamu gi rafet lool yàlla may ko ijaaba lu mu ñaan rek yàlla nangu ko buur bi nag doom ji yóbbu na ko fu ne ñu faj ko ci docteur yeeg sëriñ si mun ci dara ngi feebar rek ay jëlli rab yoo xam ne da koy dikkal bu ko dikkale rek mu daanu mu jege nag yëfi di gën di jege buur daj ci lu ne seytaane daal di soppaliku nag jëmmu doomu aadama melokaanu nit nag daal di ñëw ci buur na ko buur sa doom ji nga xam ne daal daj nga ci lu ne man gis naa ko mën a faj mu ne ko kan la mu ne ko labbe bee diw ma le mën na koo faj boo ko fa yóbboo di nga am li nga bëgg ndax jàmbaar lool ci wàllu faj yàlla may na ko ci lab bi daal di buur bi daal di gën a laajte gën a leer ñu ne ko waaw kooku di jàmbaar la wax dëgg yàlla
ñu daal di jël xale bi yóbbul ko labbe bi biñ ko yóbbulee mu leen waa bàyyi leen ko fi ma xool ay mbiram ñu daal di ko fay bàyyi labbe bi nag ni ngeen ko xamee moom kenn dëkk rek dëkk di jaamu yàlla di wéetal boromam ñu bàyyi fa xale bi mu yor ko fa ñaari fan waaye yëf yi daal sotteegut dara di gën a metti rek yor ko fa ñetti fan ñeenti fan juróomi fan yor ko fa ab diir daal yëf yi sottiwut seytaane daal di ñëw waxtaan ak labbe bi daal di yore jëmmu doomu aadama jëmma ju neex a xool ci bët ñu ñëwee waxtaan ak moom waa yow doomi buur ji noo ci mujje mu ne kii daal moom xam naa ne soo wutul dinaa ko delloo ndax daal def naa ci lu ne lu ma xamoon lu ne def naa ko ci amul ñaan gu ma ko ñaanalut waaye xale bi daal day daanu rek comme ni mu doon daanoo mu ne ko kaay ma wax la nooy def xanaa xamoo ne doomu aadama léeg-léeg mu fees ki bàkkaar ba bu ñaanee yàlla du nangu mu ne ko waaw waaye man li ma war sama diggante ak sama borom yëpp maa ngi koy def loolu la boog la ma ci yaakaar la ma daan def fa ma daan jaar foofu rek laay jaar ba léegi la ma daan ñaan daan na sotti waaye tey moom dafa të sotti mu ne ko ni nga ko xamee doomu aadama lay def bàkkaar du ko yëg mu ne ko waaw loolu dëgg la mu ne ko te boo feesee ak i bàkkaar boo ñaanee yàlla du nangu mu ne ko waaw loolu dëgg la mu ne ko da ngay tuub dellu ci sa borom labbe bi daal di tuub dellu ci boromam bi mu xëyee mu ñaanaat dara sottiwut ca ngoon nga seytaane ñëwaat ci melokaan ba naka mu ne ko moom daal ba léegi mu ne ko kon nag xam nga nooy def da ngay def bàkkaar boo defee bàkkaar bu ne fang boo tuubee nag da ngay delluwaat zéro boo defee bàkkaar bu ne fang boo tuubee da ngay delluwaat zéro set wicc comme gone guy door a juddu su ko defee bu boobaa nag boo ñaanee li ko téye ba ko ndax kii dara téewu ko loolu mbirum seytaane dong ko téye di dëgëranteeg ñun bopp nag te mooy seytaane bi de moom mooy seytaane moo yor jëmmu doomu aadama bi waaw bàkkaar boobu yow lan nga xalaat mu ne ko ay yeggal ci gone gi sëyal ak moom ba ngay tëdd ak moom boo tëddee ak moom kay bàkkaar la boo tëddee ak moom boo xëyee nga jéggalu sa borom mu tuub mu baal la nga jublu ci moom li ko jàpp day góor gi ne ko pourtant loolu xalaat la de daal di tëdd ak xale bi ñoom ñaar rek ci kër gi mu tëdd ak moom ba mu ko defee nag far baatu ko nag mu ko defee nag far mu yéex koo ba nag far gone gi jël ëmb gone gi ëmbee nag di waccoo ko yu nekk mu dugg ca seytaane ñëw mu ne ko naka mu ne ko moom daal ba léegi dara sottiwul gone gaa ngi daanu ba léegi mu xool ko ne ko yow kii dafa ëmb sax mu ne ko daa mel ni de mu ne ko tey nga dee yow day bu buur yégée ne dafa andi woon doomam fii pour nga faj ko far nga ëmbal ko yow tey nga yow yàqu nga de bu la buur yégée rek nga dee mu ne ko waaw léegi naka pexe nu may def mu ne ko tee nga rey ko rek nga daal di koy gas fële nga suul ko fa lii moom buy jëm kaw ak fi soo tur yam ak daraja yi nga am ci àddina bi yow yàqu nga rey ko rek profito su ko defee nag suñu ñëwee bu ñu waxee nga ne yëf yi ko mujjee rey rek yëf yi daal ni mu ko doon daanelee moo ko mujjee rey pexe amul waa ji daal di koy rey labbe bi daal di rey doomi buur bi ko reyee mu ne ko kaay ma jàppale la ñu suul ko gaaw daal di koy jàppale ñu daal di koy suul maasale defar ba mu baax wala boog ba jàpp ne baax na mu génn tàggu ko daal di dem nga rey doomi buur nag maam Soose Njaay radiyallahu anhu daan na wax naan